Joyeux anniversaire. On est là pour toi.
Est-ce que vous avez dit que Wala wa ko debi reeru ñu kay sét tay ñi rayante su do ñi rayante amna lo ma dem ba munu ma ba te wax len len mom yeen reer ngeen dem baxal ngeen reer ma waxon dess ñoo ñu munu ñoo jappante munu ñoo bayante metik bi ñi dund mel moy suñu mbekté wax len
I'm gonna make you mine.
na ko yan Kale bumagol atan Tay fin kendo mo Way of acting syndrome Unyo ko mo Naman na ko may foe Ko na ko na be Kuya mchi ay loko mo Kay wan mo na ko no be Huwag ko laki tag sa kaute Do mo na yun Is mo bo bo Yano ko mo no Ay Ay I'm going to fall in love with you I was a jet You could not be But I want you to be love But you are gonna make it I feel love But you're not gonna be good yet And this love But you're not there to be Maximum love dayo contane quoi billahi mo ngi boy amel bi dafa neex quoi ñun tamit contane nañu quoi ñun ñoy élève bi wallahi wallahi gëna contane da nga mëna way quoi parce que ben na nga da na nga billahi yéra do ko sa la ya do do sa ana ñu mësa dégg lu def ci yow ak ma bil ak mané def ci yow bu dul yow du doon keneen ma baby yow la love ya ma feñu won ma jox ma real love ay gënt la ma di kéman ma yéwu lepp di kéman fu ma la jégé lenn dotuma téwati la xamni dafa la ñepp tag def ñu ko ok gaay ñu la ngeen wacc tuti dañu jëlat benen position hein gaay légui bu ngeen wacc hein ok tout le monde da gaay wacc tuti hein benn bis la rombu ma sen la jaxi nga aw tassule maximum de bruit hein waxu di daw maximum de bruit waxu di ginnaw mo la nga taxaw ma sax laaf ko bay waja na tegal la tegal la wax li ci xol bi beugal la laj lu la neex ma def ko wax la gay la ko di way la la koy way ima ima so dige da ma bay bo parce que gay xamuñu bo mo gay xamuñu bo lu amuy def da fa ngi legi ko jara la ñaan tay waru seddu pare ko xaar ma legi man ci yo dama bo won lepp lu dem ci lo nga tal fa yo mu la gisse gën bi mi di jaxla ci salaire bi dara nga ma liggey foye ko wer jox la salaire bi jégema deglu ma wax nga tantu ma sama ma gaaw ma égué ma saabu metti sentu ma ma tew nga bekk ay kaffa retam lañu yendo wallahi gën sa la ko fu ma la gis soppé ko endo xamil ma kaffa bi lo wax sama lisa ci sama jalaay bi ni sa tour bi wolé melo ya ma dakal jabaru jeyzi xol mo yalla ndax sa bizi dara di easy gën nañu bizi li may lo ko dañ ci crazy ay jey ko ara ñi amul problème ara ñi amul problème Eh, kamu harus bikin lo sama aku. Aku tidak mau.
J'étais élève comme vous. J'ai fait la série SE. Il y a dans votre lycée une certaine Madame Sambo. On était dans la même classe. Il y a une bonne finie tourne maintenant. Bien les règles là qui pourra nous n'aider le deuxième. Nous sommes le deuxième. Pire règle là, monsieur. Bien compris. Donc j'étais à l'université, à la faculté des sciences et techniques. N'est-ce que vraiment tu travailles dans le bonheur de ma vie? Admettez pour le bouquet. N'ayez jamais vos parents. N'ayez jamais vos barbares mal éduqués. Mais les règles là, vous n'êtes rien comme le bonheur. Surtout jigen ni bo la amul bralon bu len nangou ken di len proposer affaire ñax fay rek pour def len ligue dem len sen dox ñu tay bo demé am say diplôme par déposer pour am ligue mëno am ligue wutal sa ligue bop nekkal sa chef bop bu nangou ken di la diriger wala ken di la wax loy def da caché la lolo way maximum le bruit gis nga entrepreneur entrepreneuria sa bok moy doxal aduna moy doxal lepp man dama yore ben level de production ku xam bril xamne yow mo ci ay way ni dama produire ñu bari tay ak ci bari yoy deug senegal section bla mo commencé ya deug bril on the beat muy jiba muy bastu muy safari muy abdou de set muy jeyna muy ko mu meun sax ñom ñom ñu ko lama waral lool dina commencé dama def ñu dama def son production du bari sama sama xarit ñu and rek ma doon retane parce que dama ñu won lool mu na nek ni mo gëm sama bop rek gis nga nit ki lepp loy def gëm sama bañ ci genn fi ni amna ño xamne dama ay futur milliardaire lañu arañu seen loxo ci kaw mo xol ki ak ki ak di wul rek xol na ngol na ro nek yu yadde arañu may bëgg nek yu yadde wala li ko fa sama gal gëm seen def tan ko ko rek ni ka da ko tan nañ ci lola gam sa bëgg na bala detaay video bi dafa am ben mix bu def ay mixam quoi amna so xam seugum ko tagal ma sa mix so wax bi seugum ko ma jëg ko ma xol bam dige jinx ay na dex dama xol bam ay na quoi dex dex ay na wa ma tek ni xol yes ma tek ni xol yeah dex la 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 I'm sorry yo Egal ma jogal na baby I'm sorry yo tout le monde yes okay I'm sorry yo sorry yo egal ma jogal na baby girl I'm sorry yo wax len I'm sorry yo
I'm sorry. Detail.
Wow, sama gars ñu remercier baax baax bi jox remercier ñi nga xamne tay dañu taw fi ñep wa ma def mala ci ginaaw ñu fa taxaw ci ginaaw wa loss sen lamp ma gis len way sen programme ci kaw ci ginaaw gisu mo len ha am lu def o rosé aywa ay wax len aywa ay tout le monde no aywa aywa let's go real chika let's go Hey, come on!
est-ce que condamne bien? Est-ce que condamne ni à peu près sama gang? Sama bab bisa dire la quoi? Gis nga ni ko sa wax. Ah? Xam luy def. Xam nga man ma bax ci yaw. Eh, kan mo meuna togal do OMG? Kan mo meun couple OMG? OMG lu wax lan lay wax? OMG lu lay wax kan waxu man? Dama nga leen jidi wax. Oh man, ku meun couple OMG? Ah? Lo lan lay OMG wax? OMG lu wax? OMG lu wax? Ah? Ibandi bi bop, ci ibandi la ibandi. Eh, ku meun OMG lu wax? Lan lay wax? Waaw ko ben mo ñu ay giñu waxa ñu def xam nga man ma bax ci yaaw kay ñu tegg fexal sa xoy ma ci kay ñu tegg ñu tegg ñu mo ne dekk ni may taw kay ñu tegg tegg ma tegg ma ñu leen tegg e ñu le so every brit le wa me ne xam nga neena lu neex du doon gouvernement askan ha wa gouvernement askan wa legi gouvernement sile ñu yow waaw waaw xamna ba ñaan ma bax ci yaw kay ñu tegg ci xol sa xol ma ñi kay ñu wol ñu tegg ay ya ma no dekk li ma daaw kay ñu tegg tegg ma tegg ma ñi mu lay tegg ya mu nga wax ay ñu tegg ngeen gala tegg ngeen gala ay ñu lan la wax ay ñu wax ay ñu wax ay ñu wax wa legi ñu ñep do bëgg ñu remplacer OMG ara ñu OMG lu wax ha OMG lu wax do ko bëggal do ko bëggal ara ñu wax no nañ joxam jëna ki nañ joxam OMG lu wax do dañ koy xam dañ koy xam legi ay DJ jox ma tejil wa wa biril xam na biril biril wa wa biril wa wa kon kenn mo wax ni OMG lu wax xam nañ ko nañ joxam fa ki fa OMG lu wax ay wa eh dia dia yang mana dia kau tu asal kau cikau eh pasti mana kau tu lama cikau min kau Yeah,
Let's go.
Merci beaucoup.